vidéo bi dama bëgg yéen ñëpp ngeen like ko teg ci partagé ko ndax mu yaatu. li xew Sénégal man tuuti naa ci wax ci waaye bëgg réew kenn duma ci jiitu. buñ seetaanee Sénégal dina yàqu te ñi ko nar a yàq matuñu 1% ci Sénégal. mooy ñi ñu dénk doole ñu wëlbatiku di ñu jaay doole. mooy ñi ñu teg mitit ba pare tere ñu kaas. ñu jox leen sunu réew ngir ñu neexal ko ñu xëpp fi ay naqar. ñooñu waroon a indil jàmm waaye dañ ñu koo xañ. lii di nga ko gis sa réew nga naan da ngay noppi sa yoon nekku ci. gis nga fitna bu yeewoo di nga xam ne du yam ci bopp borom. injustice jaay doole rekk moo am fii ci Sénégal. moonte bu ñu xoolee ay at ci ginnaaw Macky Sall our président bokkoon na ci ñi jiitu ci ñi doon xeex lii nii. dajoon na ci lu ne ba jaaxle bay dem bay ñaan ndimbal ci ay kilifa. tey mu falu xañi sunu àq ak sunu yelleef. fàtte xaju fi ki laan xeex mbiru yokk mandat yi tey mooy taxaw di yokkulu. ki laan wax xale yi génn leen ngeen teewaat seen réew ci seen loxo tey moo bëgg a foqati réew mi ci sunuy loxo. dinu dóor dinu rey ñu ne kenn du wax non wax dafa jot. say don't like we fight our rights ku génn ñu boom baa ñu tëj la ci kaso bi ñaata nit la ñu rey ñii doonoon ay ndaw doonoon ay yaakaar ci seeni waajur. ana yërmaane Mr President you know ñi la wër ñëpp ñoo doonoon say noon. gis na ñii bëgguñ la bëgguñ réew mi seen intérêt rek moo leen fi bàyyi. s'il vous plaît jàmm yow rek yaa ko mën a indiwaat Mr President. bul yàq way wi li la dese ci kër gi bëreetut fexeel ba booy joxe caabi ji doo sëgg. Mr President delloo si waatal sa xel askan wi sa askan la mais duñ sa ay noon.